mbokk yi salaamaaleykum amaatu mbégte ak contentement di jàkkaarloog yéen fii sur la télévision Xéewal TV di nuyu ñëpp di ziar ñëpp rawatina kilifa diine yi ak kilifa aada yi ma daal di dugg nag ba biir Xéewal TV daal di nuyu nag waa groupe Xéewal TV ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission gàncax gi man Sista Tima maa leen koy présenté ma ci ànd ak kàngam muy Serigne Bass Bamba Xéewal dama koy bàyyi rek mu daal di nuyoo Serigne Bass ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay soxna Tima di wax auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim barke borom Touba barke borom Touba barke borom Touba jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci géeri géer ñi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di gërëm suñu sang ba Serigne Saliou Mbacké di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu Cheikh Mouhamadoul Bachir yàlla na fi yàgg lool te wër Serigne Babacar Sy Mansour yàlla na fi yàgg te wër Serif Ablaye Thiaw Laye yàlla na fi yàgg te wër suñu baay bii ci Léona Niassène ak suñu baay bii ci Medina Baye yàlla nañ fi yàgg te wër suñu baay bii ci Thiénaba ak suñu baay bii ci Ndiassane yàlla nañ fi yàgg lool te wër ñu ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall yàlla na fi yàgg te wër suñu waa kër maam Alpha Thiombane ak suñu waa kër maam Rawane Ngom Thiapal ak Serigne Mouniru Ndiéguène ak suñu waa kër maam Cheikh Omar Foutiyou Tall ñu ngi ñaanal ñëpp yàlla nañ fi yàgg te wër ci barke yaa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di wax asalaamaaleykum mbokk adduna bépp rawatina waa Sénégal ñuy ñaan suñu néew bi yàlla na fekk yéen ñëpp ngeen nekk ci jàmm di ñaanal président Macky Sall mu am jàmm bu amee jàmm réew mi am jàmm yàlla na réew mi yëpp am jàmm ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp ñëw fii rek ci Xéewal TV ci émission bu mag bi di gàncax gi fas yéene faram-fàcce rek li ñu xam li ñu xamul ñu bàyyi koog ñi ko xam ñu wax ko. ginnaaw Serigne Bass nuyoo yu am solo yooyu nag tey nag li ñu war a waxtaanee am na solo lool muy jigéen bu nekk ci néegu sëy te du yëg bànneex ak mag ak ndaw jigéen ak góor mu leen di daal ñuy tuur ndox ak tamit xetu yaram waaye naka duñ fàtte ki nga xamee ni moo amee ndigg ak tamit ki nga xamee ni jigéenu wérit la lan lay bañ ak lan moo baax ci moom ak xetu yaram. tey nag loolu lañ leen indiloon ci seen gàncax gi damay bàyyi rek sëñ Bass di ko toj par nànk-nànk ñu commencé ci sëriñ Bass mooy jigéen buy sëy te amul bànneex. waaw ndeysaan loolu day dal jigéen ñu bare maanaam jigéen boo xam ne day nekk ak borom këram waaye day sëy ak moom du am benn bànneex. loolu nag feebar la li ko mën a indi maanaam kanam gu tànk maanaam nga amee ndoxum siti wala sa kanam tànk wala nga am yaram bu tàng jër boo xam ne sa température dafay ëpp maanaam yàgg sa borom kër du ngeen tolloo ay degré maanaam yooyu nag tàngooru yaram dina ko indi mais ndoxum siti nag bari na ci li nga xam ne fee boo jëloon 99% bi ndoxum siti moo koy indi ndoxum siti boobu bu dee ndoxum siti jigéen bi la dal karamam bu tàngee góor gi su ñëwee ak ay manniw bi day ànd ak ay walax njaan yi muy àndal nag jigéen ji dafa am ay nen la am walax njaan yi dafa war a bëtt nen bi dugg waaye bu boobaa day toj nen bi mooy waral jigéen bi bu séyee ba pare da ngay gis bu toogee ay 30 minutes une heure de temps li mu séyee woon yëpp dafay génn maanaam bu fekkee nag da nga sa kanam dafa tàng jër kee ñëw ak manniw bi bala moo egsi fi ngay amee bànneex manniw bi ndox lay doon dootul nekk manniw ndax da koy lakk maanaam kanam buy tàng daal maanaam ndoxum siti dina ko indi ndax day tàngal sa biir yaram ba nga xam ne bànneex bi nga war a am doo ko am loolu nag ku ko am demal nga faju ji ndax feebar la boo xam ne li mu mën a indi dafa bari bu fekkee seytaan yi jàpp na la rek ba nga dem ci beneen góor am fa bànneex rek da ngay dëkke mooy te loolu mooy baaxul loolu daal bokk na ci li koy indi maanaam ndoxum siti ak tàngooru yaram koo xam ne kanamam dafa tàng jër ak koo xam ne kanamam amul ndox xam nga comme li may faral di wax rek ñu baal ñu ci jàngale bi damaa bëgg mu leer ndax jigéen boo nekk ak sa borom kër ngeen di fo da ngay gis ku jigéen ki maanaam dafa am kanamam beneen ndox boo xam ne ndoxu bànneex la beneen ndox boo xam ne dafay génn loolu nag bokk na ci lii neexal sëy ñàkk ndox boobu nag ndox bi nga xam ne mooy njëkk a ñëw maanaam di ndoxu bànneex lay doon bànneex moo koy génnee maanaam da ngay am plaisir muy doon a génn am na ñoo xam ne amuñu loolu am na jigéen ñoo xam ne dañuy nekk ak seen borom kër mais ñu baal ma seen kanam dafay wow loolu nag dina tax nit du am bànneex jigéen buy nekk ci buumu sëy di sëy ak borom këram du am bànneex mais conséquences yi ci nekk nag bari na trop dina tax nit bàyyi jëkkëram dem di tëdd ak beneen góor
te loolu mooy yàlla te mooy yàlla baaxul noonu daal la demee. ginnaaw Serigne Bass tontu yi am solo la mais Serigne Bass loolu lan moo koy saafara. waa saafara yi bari na lool di faral di jënd kànja nga jënd ci lu toll benn ngëb rek dagg ko maanaam genn waa liibar nga dagg ko jël ndox dagg ko ba mu sew nga jël ndox def ci boo jëlee ndox nga def ci bàyyi ko 24 heures maanaam heure bi nga defoon comme 4 heures ci ngoon nga ko defoon ba suba ci 4 heures ci ngoon fekk da nga koy tëj mën a rab nga ubbi ko di ko naan ñetti kaas par bis boo koy def dina saafara ngay sëy te doo am bànneex kànja bi moo ci gën a gaaw am na yeneen garab nag mais dañ leen di jox li gën a simple rek kànja boo ci jëndee maanaam genn waa liibar rek maanaam nga dagg ko ay dagg sotti ci ndox ub ko 24 heures après nga dindi ko di ci naan ñetti kaas par bis boo añee boo reeree boo ndekkee boo ko defee ñaari yoon ñetti yoon di nga am bànneex ci kaw sëy yow miy jigéen ci loolu moom saafara bi gën a yomb moom laa lay jox noonu am na yeneen saafara nag mais boobu moo ci gën a yomb te it lu baax la ci doom jigéen joo xam day sëy te amul bànneex kànja gi dëgg la ginnaaw Serigne Bassa bi mu tojee jigéen buy sëy te nga xam ne du am bànneex bi mu laaj ci indi saafara dañuy jàllaat ci ndigg buy metti Serigne Bassa lan mooy ndigg buy metti waaw ndigg luy metti ndigg saa boo ko gisee rek neer la maanaam nerf sciatique neer nag maanaam dafa bëri ay façon mais bi nga xam ne nag mooy jàpp ndigg moom mooy nerf sciatique bi mooy jàpp ndigg maanaam bu fekkee nag dafa wër ndomb ndigg li loolu it hémorroïde dina ko indi hémorroïde dina jàpp say ndigg dina jàpp say oom dina jàpp it fi ngay dëgg sa ndëggu tànk bi dina ko jàpp ñu bëri ñi nga amee hémorroïde ndiggu luy metti moo leen ko teg ndax waxoon naa ko ci hémorroïde bii passé am na ay cer yu nekk ci biir doomu aadama maanaam fi ñam bii dem fi ñuy wax mbàq am na ay cer yu fa nekk cer yooyu nag bu yëngatuwul moom mooy tax maanaam sa ndigg li ceinture ndigg li du fonctionner maanaam day téye ndax hémorroïde garab boo xam ne day xëccu la maanaam luy tiire la maanaam luy feebar yi bon yi day xëccu ñu ngi mel ni bëñ buy metti da ngay jékki-jékki sa bëñ di metti day xëccu mettit boobu day xëccu wala sa nopp di metti mettit boobu day xëccu mettit bi xëccu nag dafa maanaam kenn mën koo nelawaale léegi nag hémorroïde nag day xëccu cer yooyu su tëddee léegi sa hémorroïde bi dafay xëccu bu xëccoo nag mu sentir sa ndigg li boo fajee hémorroïde rek mu dañ am na nag bëri na ay garab mais li koy indi daal lu ci bëri hémorroïde la am na yoo xam ne nag daanu la am na yoo xam ne sa neer yi ñoo doxatul maanaam deret yi nga xam ne moo wër sidit yooyu doxatul mais bëri na ay façon waaye bi ci ëpp rek bi nga xam ne moo ci ëpp nit ñi di ko jàmbat maanaam hémorroïde da koy indi ndax hémorroïde wax naa la day jàpp ndigg day jàpp tànk bu fekkee nag dafa jàpp ndigg li day metti jàpp colonne vertébrale bi yàqu digg ginnaaw gi kooku moom nekkul hémorroïde feebar la feebaru ndigg la am na sidit yoo xam ne doxatul bu jàppee yàqu digg ginnaaw gi am na sidit yoo xam ne doxatul ndax hémorroïde dina jàpp yàqu digg ginnaaw mais du jàpp ndigg mënta boole yàqu digg ginnaaw ak ndigg hémorroïde mënu ko boole benn rek la ci mën a téye bu dee ñaar yooyu nag jàppal ne nerf sciatique la maanaam sa neer yi am na ci yoo xam ne doxul nga dem faju ji boo ci kii rek mu dañ bu soobee yàlla bi mais li koy ëpp daal bu dee ndigg li kese la jàppal ne hémorroïde la bu dee ndigg li kese la jàppal ne hémorroïde la mais bu dee dafa jàpp ndigg li ak yaxu digg ginnaaw gi nekkatul hémorroïde beneen feebar la. mais Serigne Bass bu njëkkoon dañuy gis mag ñi rek ñooy amee ndigg mais léegi xale yi ñoom ñooy amee ndigg sax. waaw xam nga ndeysaan li ko indi xam nga fii ñoo xam ne nii mag ñi ñoo gën a wër xale yi ndax wax naa la ne mag ñi nan daan lekkee ak ñun ni ñuy lekkee bokkul mag ñi midi pile bool bi day tege timis fu ñu jullee timis ba pare teg nañu boolu reer bi suba teel ñu ndékki mais ñun amuñu heure reer amuñu heure añ dañoo def sens contraire heure bi nga xam ne moom la ñu war a añee ci la ñuy ndékki dégg nga sànq bi ñuy añ am na ku ne léegi laa ndékki ba tax mënul añ. dëgg la xam nga. léegi nag loolu mu ndékki ba tax mënul añ day dem ba 5 heures 6 heures mu ni alma ceeb bi ma lekk ci te wax naa ne ba tàyyi ceeb bu 5 heures passé boo ko lekkee baaxatul chinois yi nga xam ne ñoo defar ceeb duñ ko lekk ngoon ceeb suba maanaam da nga koy teel a lekk ndax ceeb gaaw la rees te dafa am ay pat yu ci nekk dafa am lu ci nekk yoo xam ne pour mu rees problème la ceeb bi te Sénégal ceeb rek la ñu bëgg mag ñi dañ daan dundee dugub cere mboq yooyu yëpp dañ ko daan lekk
mais léegi yooyu ñu lekkatuñ ko maanaam bala ñoo togg cere tam xarit lay doon te dañuy togg cere ji ba pare yàqu ko lenn daal moo tax mag ñi gën a wër xale yi xoolal xale yaa ngi nii ñëpp dañoo fënax koo ci laal mu daanu xam nga wax naa ko émission bi passé xam nga buy peese 140 kilos nga door ko feeñ mu daanu mais loolu xam nga ne fënax la poids bi mu yore maanaam poids bi ak doole ji du benn poids bi mu yor ak doole ji mu yor du benn poids bi ngand na dañu naan dijji dëgg la ko gën xale yi nag fi mu nii ñu bëri dañoo fënax ndax façon lekk yi ñuy lekk baaxul ak yeneen yoo xam ne environnement bi nekk nii baaxul ak yeneen yoo xam ne maanaam buñ ci àggee rek ñu toll ci loolu waaye daal boo bëggee dégg dëgg daal ndigg buy metti daal hémorroïde la hémorroïde lu ci bari la bu dee nag dafa jàpp yaxu ginnaaw gi nag demal faju ji beneen façon waaw mais Serigne Bass lan mooy saafara ndigg buy metti waaw saafara ndigg bari na mais damay wàcc rek yi ci gën a tuuti gis nga garabu kàdd antibiotique la ndax ndigg luy metti antibiotique moo koy dindi garabu siddéem da koy faj maanaam soo amee kàdd nga dagg ko maanaam xob yi nga boole ko bant yi dagg ko baxal ko boo ko baxalee di ko naan kaas suba kaas ngoon booy naan benn kaas kàdd moom booy naan benn kaas ndigg li di arrêté mais continuer ko bu dee da nga bëgg a def traitement bi fexeel ba def baxal ci 10 litres baxalal 5 naan ko ñetti kaas par bis baxalaat 5 naan ko da ngay tàqali ko ndigg luy métti garabu sump boo koy dagg na nga ci boole wala dégg yi nga baxal ko 5 litres nga naan ñetti kaas par bis garabu siddéem dagg ko booy dagg nga boole ko dégg yi ndax dégg yi dafa am solo antibiotique la maanaam boo ko daggee comme ni nga def kàddu gi rek 5 litres ndox nga baxal ko di ko naan ñetti kaas par bis ndax sooy naan boo koy naan nag ci tàngoor bi nga koy naan maanaam soo baxalee ba pare da ngay naan benn kaas mais sooy naanaat da ngay xelli benn kaas def ko ci baraada bi nga tàngal ko nga naan kenn du tàngal garab naan benn kaas dellowaat garab yi garab buggul tàngal loo tàngal rek na nga koy naan boo ko see tàngal benn yoon maanaam loo ci tàngalaat rek na nga ko naan mais bul tàngalaat ba pare dugalaat sa frigo wala nga tàngalaat denc ko loolu dafay yàq garab kàdd daal da koy faj maanaam sump da koy faj siddéem da koy faj boo ci jël rek baxal ci 5 litres naan ko baxalaat 5 litres naan ko tàqali ko moom. dëgg la. ginnaaw Serigne Bass bu mu tontoo laaj yu am solo yooyu indil leen a saafara waaye nag bu leen di fàtte mu ko di abonné seen Xéewal TV day leen jàpp Xéewal TV fii la njëriñ li nekk ñu daal di jëlaat leneen bi nga xamee ni yaram buy tàng la rawatina suufu tànk yi. voilà boobu day dikkaat ci ndoxum siti ndax am na yaram yu tàng yoo xam ne du ndoxum siti du hémorroïde du dara am na ñoo xam ne dañoo amee tàngooru yaram am na ñoo xam ne dañoo judduwaale tàngoor maa nga am na ñoo seen deret dafa tàng mais bari na nag boo xoolee 85% bi ñu amee tàngoor ndigg tànk yu tàng yaram buy tàng loolu ndoxum siti la wax naa leen doomu aadama bu nàmpe ween doomu aadama boo xam ne jël na ween nàmpal ko sa doom rek sa doom jooju am na ndoxum siti ndax tur bi la ñu yàq wax naa ko ba taay ci émission yi ndoxum sidit la nekkul ndoxum siti ndoxum sidit la jigéen bu amee doom maanaam jox doom ji ween bi mu koy bënn laatam soow mi di génn am na ndox moo xam ne bu weex boo xam ne bu leer la moo njëkk a génn loolu mooy ndoxum sidit loolu nag moom mooy continuer dugg sa biir yaram ama da ngay lekk loo xam ne bugg ko wala ngay dundee loo xam ne bëgg na ko moo tax du yëngu du feeñ mais boo lekkee dara loo xam ne bugg ko rek am na ñoo xam ne bëgguñu gerte am na ñoo xam ne bëgguñu jën bu ñu lekkee jën ñaari yoon rek commencé wokkatu am na ñoo xam ne bu ñu lekkee yàpp lu bari rek commencé sonn maanaam seen yaram yi commencé tàng mais daal soo bëggee dégg ñi ci ëpp ñu amee yaram bu tàng xamal ne ndoxum siti la waaye nag am na beneen feebar boo xam ne mooy feebaru deret maanaam nga amee deret feebar sa deret di tàng loolu dina tàngal yaram dina tàngal dëggu tàng encore karo yi ñu dëkk nii moo gën a gaaw ci tàngal yaram karo yi ñu dëkk nii mosoo gis tubaab bi nga xam ne ñoo defar karo yi tubaab bu def tànku leen taxaw ci ay karo mosoo koo gis waaye ñun ñëpp bu ñu duggee suñu kër summi nañ suñuy daal di dox ci karo yi te karo moo gën a bon ci ay tànk boo seetee ñi nga xam ne dañuy jàmbat lool ñu bëri ci karo lañ dëkk ñuy jàmbat tànk yu tàng yaram buy tàng ñu ci bëri ci karo lañ dëkk karo yi sax moo ci gën a garaaw ndoxum siti ndax karo kenn waru cee jël sa tànk di ko ci jóge nga soo jógee sa tànk ci ay karo da ngay gis mu sedd seddaay boobu nag bu duggee ci biir yaram bi tàngoor lay def bu duggee ci biir tànk bi tàngoor lay def te nañ moytu feebar buy jóge ci suuf di yéeg
feebar moom soo xoolee ñi nga xam ne dañuy jékki-jékki seen tànk néew yi jékki-jékki seen biir néew yi ñoom duñ ci génn dañuy faatu soo gisee ñu ci bari sa tànk jékki-jékki néew yi di yéeg ba ci biir bi néewu biir bi ñooñu ñëpp boo xoolee kenn mu leen a faj dañuy faatu mais soo toogee moom yàgg sa biir néew yi maanaam jékki-jékki muy wàcc am nga 1000 chance pour dund te yooyu yëpp karo yi da koy indi karo moo gën a bon ci ay tànk karo yi moo gën a bon ci ay tànk kon nag képp koo xam ne yaa ngi yor ay karo da ngay sol ay dàll tubaab bi ay dàll yu nooy la ñuy yore di ko bàggante ci biir karo yi mais ñun nag dañuy karo la suñu kër xam nga surtout karo greffage bi wala karo kii bi huilé bi maanaam bi nga xam ne dafa am émail ci kaw dafa am émail ak karo greffage bi doo dem benn kër tubaab mu yore karo greffage doo ko gis ñun nag comme suñu doole bariwul karo boobu yomb na léegi nag ñun moom la ñuy def suñu kër yi bu ñu ko defee suñu kër yi nag surtout nga jaxase ñaari karo ci biir kër ñaari karo yoo xam ne bokkul tubaab bi dañuy jël benn karo même couleur bi mën na wuute mais benn karo bi lay doon benn liggéey bi lay doon mais ñun dañuy jël greffage tas ko ci biir kër gi jël huilé bi def ko suñu biir saal ndax moom moo gën a cher moo gën a rafet léegi soo jëloon greffage bi yëpp def ko ci biir kër gi mën naa bañ a doon mais nag soo defee tànku nen ci greffage bi wëlbatiku defaat tànk nen ci huilé bi ci saa si da ngay jël tàngoor yaram moo tax nit ñi war nañoo xalaat bu baax nit ñuy dundee kon daal ndoxum siti dina indi tàngoor yaram dina indi tàngooru tànk waaye nag li koy gën a indi muy karo yi moom bokk na ci li koy gën a indi wala nga am feebar boo xam ne feebaru deret la yooyu yëpp moom mën na ko indi. bu leen fàtte ñu ngi suñu biir émission gàncax gi mais est-ce que sëñ Bass loolu am na saafara. am na saafara yaram buy tàng am na saafara waxoon naa ko fii suñu émission yi passé boo jëlee soble bi nga dagg ko ay rondel soble ngay jënd nga dagg ko ay rondel taf ko sa ndëggu tànk fi ngay dëgg sa tànk suuf bu guddee nga sol ay kawas waxuma la sax tàngoor yaram bi muy génn mais li mu mën a defal ci doomu adama même ba ci ay bët yu leer da koy dindi maanaam day bët yu lëndëm da koy dindi boo koy def di ko tegale di ko def 15 jours da ngay gis sa bët sa vision day gën a leer sa xel mi day gën a ñëw ndax soble boo ko tafee tànk yi nii fépp si dit nekk dina fa dem te day laver day raxas si dit maanaam day raxas cerveau encore ndax boo xoolee bopp li fi nekk ci ay sidit dafa bari te dafa sew booy def soble boobu da ngay gis sa cerveau day raxasu da ngay gis ñiy naax ak ñiy fàtte ñooñu ñëpp boo ñëwee boo jëlee soble bi tàmmal ko sa tànk rek da ngay gis yooyu yëpp dafay deñ da koy dindi maanaam soble bi moo ci maanaam damay jox bu ndaw rek soble yomb na benn soble bu fukki dërëm nga dagg ko te boo jëlee soble bi def ko sa tànk bu subaa mën nga ko reprendre soble bi mais na nga ko xoosaat tuuti li nga tafoon sa tànk xoosaat ko tuuti ba am lu bees jëlal paaka bi da nga xoosaat ba am lu bees ay rondel na nga koy dagg ay rond nga koy dagg boo tafee sa tànk nga bàyyi benn espace maanaam xam nga boo daggee rondel bi nii maanaam da ngay gis day am espace nii espace boobu nag da nga ko ciy bàyyi nga wërale ko tànk bi sol ay kawas léegi nag soo koy reprendre soble boobu mën nga koo def presque 5 jours 6 jours mën ngaa def benn soble boobu mais saa boo koy tegaat sa tànk rek na nga ko xoosaat ba am lu bees nga door ko taf sa biir tànk da koy dindi bu dee nag tàngoor yaram la wala maanaam feebaru deret la nga dem hôpital ñu xool sa deret ban feebar la waaw bu dee feebaru deret la nga mën a ñëwaat nag ci sëriñ bi lay faj wala fajkatu olof bi lay faj mu xam ban garab la lay jox mais waroo ku yaramam tàng rek maanaam te àndul ak ndoxum siti joxu la si ñu ndoxum siti nga jël ay garab jox ko am na yenn feebar yoo xam ne bu ko amee boo ko joxee garab boo xam ne dafa am acide day gën a metti day gën a yokku wala it day am ay feebar bi day gën a yokku daal bu dee nag da nga am sa kër karole ko ba mu daj del wut ay kawas di ko sol wala nga wut ay dàll yu oyof loolu mooy saafara wutal ay kawas di ko sol wala nga wut ay dàll yu oyof di ko sol loolu mooy saafara bi. dégg ngeen Serigne Bass di leen ñu topp rek ci gàncax gi moom day faral di leeral yëpp te tamit di leen jox saafara si ñu daal di dugg nag ci xetu yaram am na ñoo xam ne dañuy sangu ba set def parfum mais lu tee tamit dañuy am xet Serigne Bass loolu lan moo koy indi. waaw dina ko ñu bëri loolu da leen dal te man affaire bu doy waar la da gis ñoo xam ne ndeysaan du ñu mën a sax toog ak ay nit foo leen fekk dañuy wéet ndax xam nga sénégalais dafa mën a saboté sénégalais maanaam nit bu amee feebar au lieu ñu defal ko sa kër gi nga dëkk ñoo lay njëkk a daw ñoo lay njëkk a jëw di la ko ba santé bi njëkk hémorroïde da koy indi wax naa la ne la hémorroïde bi bu fekkee hémorroïde bu nekk ci biir la boo ko fajul da lay indil xetu yaram ndax wax naa la ne la am na cer yu nekk sa biir bi cer yooyu ñooy nii lii mooy liggéeyam ñi nekk ci biir mbàq mi
lii muy def nii nag bu ko kenn xeeb ndax yàlla du def lu baaxul te lu am njëriñ la bu yëngatu nii nag mooy tax sa biir du am ngelaw ndax nit buy lekk day dugal ñam te ñun dañoo tàmm bu ñuy lekk sax dañuy teg pot ndox di naan booy lekk di teg pot ndox di naan wëlbatiku di wax te lekk di wax moo gën a bon ci àdduna bi lekk di wax baaxul day indi ballonnement am na ñoo xam ne am nañu ballonnement ci lekk di wax lañ koy indi la leen dale léegi nag sooy lekk di wax di naan dugal nga ñam sa biir dugal nga ndox sa biir dugal nga ngelaw sa biir ndax sooy wax da ngay jëlaale ngelaw léegi nag ñett yooyu bu fekkee cer yi nekk sa biir yaram bi nga xam ne moo war a reesal ñam bi doxul loolu mooy indi ballonnement nga gis ñoo xam ne maanaam dañuy bëgg a dem wanag mu yebal leen ñu dem ba toog ci wanag bi mais ngelaw rek la ñuy génne demaat affaire bi dañ bu ñu ngelawal rek affaire bi dañ am na ñoo xam ne fu ñu toog dañuy ngelawal léegi nag cer yooyu nag bu fekkee du yëngatu ngay toog ñeenti fan doo dem duus da ngay jékki-jékki nag maanaam muy génn sa yaram bi xet gi nga xam ne moo nekk sa biir ndax sa biir bi dafay am ñam wu nëpp bu fa nekk ndax li nga xam ne moo ko war a reesalu ko te buy tëdd day tëdd ci kaw ñam bu tëddee ci kaw ñam nag léegi nag ñam boobu dafay yàgg te da nga ko war a génne dem wanag yow toog nga ñeenti fan juróomi fan demoo wanag léegi mbir ma dafay nekk ñam wu nëpp ba dafay nekk léegi nag bu demee amatul fu mu génne léegi nag ngay géex soo géexee kenn du fa taxaw boo demee wanag kenn du fa taxaw léegi nag ngay daw nit ñi fu nit ñi toog doo fa toog dootoo wax lu bari ndax bu koo wax mu taf gémmañam léegi nag da ngay mujj daw nit ñi sooy daw nit ñi nag dootoo wax léegi nag day mujj di génn sa deru yaram sa bën yaram ci poor yi fa lay génn boo duggal ci duus sangu ba set te ñi mu dal ñu set la ñuy doon am na ñoo xam ne dal na leen dañuy borosu dañuy jënd ay parfum dañuy jënd ay sangu mais dañuy jënd ay saabu yu baax mais yooyu yëpp da koy gën a yokk parfum da koy gën a yokk borosu da koy gën a yokk ndax yow li ngay faj nekkul ci gémmiñ gi ca biir ba la nekk dem na amatul fu mu génn muy génn ci turu yaram bi léegi nag Sénégal dañoo mën a daw ko feebar commencé di la jëw da ngay dem moom yàgg moo tax ko muñ nga xaru wala nga dem moom yàgg nga gàddaay wala nga tas sa sëy wala nga bàyyi sa jabar dem ndax lu ndaw loo xam ne yomb naa faj loolu hémorroïde dina ko indi. hémorroïde dina ko indi jigéen joo xam ne maanaam benn yoon lay sangu ci bis bi jigéen ni ko yàlla bindee bokkul ak góor mën naa toog ñetti fan du sangu mais du am problème yooyu mais jigéen ak produit yi ngeen di laal maanaam diw yi ngeen di laal dafa am ay yu ci nekk yoo xam ne maanaam day yàq der day xolli der bi day nëbal der bi léegi nag bu fekkee yow doo sangu lu bari xam nga am na ñu bari jigéen ñu bari bu ñuy xeesal da ngay dégg ñoom dañuy nëbal ñii xeesal ñii rocc yi duñu sangu maanaam da ngay gis ñu diwoo ay diw ba pare toog duñu sangu te ñooñu di rocc noonu gi nga bu ñu roccee ba rocceeku xesaw la ñuy def dañuy xesaw xul mën nañoo xees rafet waaye fu la rombe wala ñu yëkkat seen poqutaan nga daanu ndax rocc bañ doon def noonu moo nëbal seen deru yaram bi da ngay gis nëbal lu nëb day xeeñ nëb moom lu ko def day xeeñ mën nga jëlee foofu ci xeesal boobu mën ngaa faa jëlee benn xetu gémmiñ wala xetu yaram boo xam ne foo ko nante passé na ko koo jub mu daw nan def attention ci li ñuy bugg a taaru xam nga taaru ban taaru moo gën a rafet ak yaa xam noo mën a mel taaru bi gën a rafet mooy nga xeeñ lu neex sa yaram xeeñ lu neex koo romb bugg laa farwan waaye rafet ci biir maanaam kaw gi kees gi rafet te bu koo lëng wala nga kott ko mu du mooyu loolu nag xeesal jaru ko rafet jaru ko nit buy rafet day rafetal yaramam ba pare rafetal sa yaram nag du da ngay jël ay produits dëbb fii ay mbir sol ay kawas maanaam tegale ñaari tubay ne xaaral damay nëbal lu nëb nag day xeeñ kon loolu dina ko indi nëbal yooyu ñuy dem noonu dina ko indi kon nag ñu moytu yooyu hémorroïde bi dina ko indi nëbal sa yaram ak di diw produit yoo xam ne sa yaram baaxul dina ko indi te ñuy jigéen ñi nañuy sangu lu bari jigéen dafa war di sangu lu bari ndax lenn góor ñi mën nañoo xëy sangu benn yoon du ñu laal sax diw dem seen yoon pourtant man ñi nga gis nii xoolal sama teint bi du mel. macha allah semaine ba semaine laay laal saabu wala 10 jours ba 10 jours laay laal saabu xam nga te sama yaram mënoo cee génne benn taas mais man dinaa sangu lu man ñetti yoon wala ñeenti yoon ci bis bi xam nga mais dafa am loo xam ne baaxul seen produit yi ngeen di diw seen yaram yi yu ci bëri baaxul yu ci bëri baaxul. dafa yàq yaram moo tax daal
ngeen xool li ngeen def seen yaram bu ngeen ko mënta xool nag dee leen di sangu maanaam tey bàyyi yenn nëbal yi nëpp moom lu ko def dafay day xeeñ nëbal bañ na ko bañ a nëbal xam nga loolu daal moom noonu la demee comme Serigne Bass ni mu ko waxee rek suñu mbokk jigéen ñi dee leen déglu conseil Serigne Bass mais Serigne Bass loolu lan mooy saafara. waaw saafara yi bari na wax naa la ne la jigéen am na lu ma fàtte it encore jigéen joo xam ne dafay sëy ak borom këram yeewu suba au lieu mu dem sangu du dem sangu ji day sëlmu dem defar ndékki yendu dem marché te mu jàng wala mu fomp wala mu diwu dem marché togg añ wala mu yónni mbindaanam wala mu ubbi frigoom togg añ ba ngoon mu ne xaaral ma dem nelaw tuuti nelaw ba ay 4 heures 5 heures mu door a jóg sangu xoolal sobe bi nekk ci yaramam maniw bi nekk ci yaramam mu xëyee ko yendoo ko loolu nag dina xeeñal jigéen dina tax jigéen am xet gu bon kon nañ ko bàyyi bu baax boo tëddee sa borom kër soo yeewoo suba teel bala ngaa def dara demal nga sangu ba set demal nga sangu te da nga war a sangu julli comme sëy nga ak sa borom kër sa guddi neex na kay boo yeewoo li la yàlla sant def ko ndax am na ñoo xam ne tëdd nañu te mënuñoo sëy ak seen borom kër am ñoo xam ne gisuñu seen borom kër bu la yàlla may na xéewal nga tëdd ak sa borom kër maanaam am ci bànneex boo xëyee suba sangul nga dem julli ji loolu mooy dëgg waaye ñoo xam ne dañuy yendoog sobe boobu ba 5 heures ci ngoon ñuy door a sangu loolu dina tax jigéen di maanaam di am xet gu bon loolu laa ci doon doole saafara bi nag wax naa ko ci yenn waxtaan yi dama koy fàttaliwaat rek gis nga jigéen ju nekk war naa wut benn butéel mu def ci niima bii waaw mu def ko ci butéel def ko ci butéel bu mu ko baxal da koy def ci butéel noonu rek def ko ci biir duusam biir toilette am maanaam bu sangu laata muy commencé sangu mu jël niim gi maanaam mel ni kuy tottimiku diw ko ci yaramam yépp bu ko diwee ci yaramam yépp ba pare nag door a jël saabu bomb door a jël ndox raxas boppam ku koy def teint bu rafet ngay am da ngay nes-nesi te benn xet du nekk ci yow kuy def loolu niim bi nga gis nii te buntu kër gu nekk am na niim ngay jël niim di ko raxas sa kanam boo tëddee sa borom kër ba pare di ko raxas sa kanam doo am cancer ci sa kanam doo am infection doo am picc ci sa kanam du xesel xam nga li gën a bon am na jigéen ñoo xam foo leen gis seen loxo yi ñu ngi seen kanam te loolu seetul yow léegi yow toggkat nga ngay togg nga sa kanam xesel na te am na nag soo xam ne bu xesee it fa nga wokk ko ba pare dem dugg ci biir waañ bi xam nga am na ñoo xam ne foo leen fekk seen loxo mi ngi seen tubéy wala seen sëri te loolu rafetul ci góor sax waxtu wala jigéen li koy indi nag ay infection ay picc ak ay yu mel noonu ñàkk a toppatoo sa kanam jigéen dafa war a toppatoo kanamam ndax niim bii ma la wax nii lu baax ci kanam la lu baax ci yaramu jigéen la lu baax ci karawu doomu aadama la gis nga comment diwal sa yaram bi yëpp mel na ni ko toj diwal niim bi yëpp nga bomboog saabu sa yaram bi day set wicc leer nañ benn taas doo ko am xam nga loolu dina ko niim gii dina ko dindi lu ci gaaw la benn saafara boobu laa joxe doo dem jëndi dara niim mi ngi buntu kër ku ma jaay demal dagg ñëwal dagg rek sol ko ci butéel bi xam nga di ko raxas sa kanam maanaam da ngay nes-nesi xam nga te lu mu fekk même ay karaas ak ay téeñ ak ay yooyu wokkatu yooyu ay picc yooyu sew sawaan yooyu ay picc kanam ak lépp da koy dindi nga niim ak pomme de terre bu ko nit jigéen ñi xamoon niim ak pomme de terre bu ko jigéen ñi xamoon maanaam jigéenu Sénégal koo ci gis day nes-nesi ndax pomme de terre mer gaynde yi nga gis nii ñu doon xeesal fii xees fii ñuul fii lakk fii am ay picc nañu jël pomme de terre di ko maanaam gratter ko xam nga da nga koy baxal ba pare ñu gratter ba mu nekk par rek nga koy def masque sa kanam lépp lay dindi même boo koy def da ngay gën a bees da ngay gën a doon xale boo màggatee nii am ay raxas nii di jël pomme de terre di ko diw sa kanam wala ak sa deru yaram bi xam nga wala ñooñu seen test tànk yi di xar ba 100 francs mën cee dugg maanaam ñooñu booy diw foofu pomme de terre sa test tànk yi foo ko diw sa tànk day dem ba maase nooy nepp xam nga nañuy topp Xéwal TV rek di topp li leen tegtal li leen wax ndax ñun yi ñuy wax yëpp mën nañ koo jaay yii ñuy wax mën nañ koo jaay mais dañoo juddoo Sénégal yaroo Sénégal xam ne réew mi métti na comme ñun ñi nga am li ñuy dundee ñi ngi ñuy sant ñuy liggéey ñuy jox ñu am li ñuy dundee tey dañuy dee bàyyi fi sunu xam-xam bi tey li ñuy wax nii fii ba ñaar fukki at ñeent fukki at boo tàppee internet bi gis ko ci nga dem def ko xam nga ne niim
doo ko jënd. dëgg la bari na fi sax. pomme de terre boo amee 100 francs am doomu pomme de terre nga baxal ko di ko maska di ko diw sa yaram di ko diw sa tànk yi lu baax ci doomu aadama la. mais daal képp koo xam ne daal am nga xeetu yaram demal nga wut niim laata ngay sangu nga diw ko sa yaram ba mu tooy soo paree nga wëlbati ko nag yi ma la wax yépp nga bàyyi ko te gis nga niim antivirus la te gis nga boo koy def nii corona yeeg yi yëpp mën nga cee mucc virus yi yëpp mën nga cee mucc ndax boo xoolee sunu mag ñi bu nu mësaa dem rooti teen ba dañuy dagg benn caru niim teg ko ci kaw ndox mi ci paanu ndox mi dara du ci dugg même weñ sax du ci naaw dal benn gunóor du ci dugg benn virus du ci dugg niim bii antivirus la te garab boo xam ne Sénégal xamuñu ko mais Nigéria boo fa demee xam nañu niim dafa doy dañ ci def émission spéciale ci gàncax gi ma leeral ci lu bëree bëri lépp a baax doom yi xas mi reen bi lépp a baax muy niim bi jigéen daal ku ci am santi sa yaram muy génn xeet wala ngay sant ay picc wala ngay sant sa yaram di dëgër wala sa loxo yi di dëgër wutal niim di ko jëfandikoo comme nii ma la ko waxee nii soo ko defee day dañ ci kàttanu yàlla. macha allah tontu yi am na solo ak saafara yi tamit macha allah Serigne Bass ñu ngi lay jaajëfal mais Serigne Bass ñu dem ci feebar bi nga xam ne dafa métti am na ñoo xam ne sax dañuy complexe muy tuur ndox di dal mag ak xale. mu doon lu metti sax. waaw xam nga tuur ndox mooy sawlal maanaam tëdd guddi am na ñoo xam ne bëccëg dañuy tëdd sawlal xam nga olof moom boo daan tuur ndox day am na koo xam ne ma nga naan xam nga léegi sénégalais yi moom ñu si bëri ay tubaab lañu xale jigéen ñi koo ci wax da ngaa tubaabee mu kontaan. dëgg la da ngay gis nit bu solo ba jekk ñu ne dafa tubaabee ndeysaan nit bu setee ñu ne dafa tubaabee te tubaab yi duñu sangu bu ñuy demee wan ak ay këyit la ñuy jël di fomp ñun setuñu kon ku ne da ngaa tubaabee xas nañ la da ngay dem ci duusu tubaab wala ñu teg fa ndox ay këyit lañ fay teg te ñun ñu ko def xam nga da ngay gis ku set ñu ne kii dafa tubaabe de dafa set wicc waaw kii moom ku set la ndeysaan te xas nañ la boobu dafa tubaabe xam nga léegi question bi fàtte naa ko ñëwaatal ci question bi. muy mag ak ndaw bi ñuy tuur ndox. voilà moo tax xam nga da nga naan sawlal boo nee tuur ndox tubaab yu jigéen tubaab yu ñuul yi duñ ko xam ñépp nag la mën a dal day dal góor gu mag day dal jigéen ñu mag barke Serigne Touba Mbacke li ma ci faj ci ay nit kenn xamul nu mu toll te bari nañ ñu ma ci faj ñoo xam ne ay kilifa lañu ñu mag am na ci koo xam ne bi mu ñëwee ci man ma wax ko li ma koy wax gëmu ko boo ko joxee garab yi ndax nee na bu mosaa añ ba pare dootul naan ndox ba suba ndax bu tëddee ci lal bi dafay saw mag la presque am na juróom benn fukki at ma jox ko garab bi ma ne ko soo dem mu woo ma ne ndax mën naa naan ma ne ko naanal mu waat ma ne ko booy tëdd woo ma mu dem ba ci lal bi toog ma ne ko tànkal ndox mu defee dafa am lu may def ci ndox bi ma ne ko naanal ndox bi mu ne ma naan ma ne ko naanal mu teg nee na gëmuma mu dem moom yàgg mu ne waaw man su ma naan ndox mi moo sawee garaawul mu ma yow ne ko saw naa mu naan ndox mi sawul te su bëgg mu naanaat sawul mu woo ma keroog lu ma waxul ci lu baax amul feebar sawlal am na ñu bëri danaan dama am ay rab du sawloo nit lal rab du sawloo nit lal wax naa leen rab yi moom amuñu ndey amuñu baay amuñu ku leen taxawal fii amuñu avocat amuñu procureur amuñu commandant moo tax luy jóg ñu ne rab yi la da ngay gis jigéen ju rafet ñépp soxla la di la daw ngay mbaraan am far Dakar am far Italie am far Espagne ñu lay yónnee nga taaru loo rafet loolu bëggoo sëy ku la wax nga ne ko damay xaar ba ci kanam nga dem nag ba àgg virage ndax virage jigéen mooy 35 ans 35 ans mooy virage jigéen nga dem ba àgg virage nag ay xale yu bees juddu puus la ndax Sénégal moom njëkk ku mujj juddu gën a rafet léegi nag xale yu puus la nga dem ci benn buxaaba mu yëngal pétaaw yi ne la neen raba la jàpp ba nga war a bala nit ñi bëggee bëggoo leen ba nga bëggee nit ñi nag nit ñi bëgguñu la ndax fooy nga sa àdduna rab du def loolu rab du sawloo kenn mën ngaa gént nag ndax du gént boo gént rek rab moo la ko def gént dafa bokk ci dundu doomu aadama dafa am façon gént yoo xam ne heure bu ñu koy gént soo ko géntee lu la wax la gént dañ ci ñëw gént am na heure boo xam ne boo ko géntee nelaw yu neex la da ngaa nelaw yu neex gént ndax da ngay dégg firi gént yi télé yi koo xam ne da lay nettali dix gént damaa demoon fii gis naa taw bi fii asamaan si damaa gis muy wàcc damaa gis lii xaaral ma jox la beneen gént bi waaye taxaw naan waaw mais xale yow foo doon nelaw bay gént fukki gént yi ak juróom-benn. njóogu noonu lay xam nga léegi am na gént yoo xam ne nelaw yu neex la man am na gént yoo xam ne man damay firi gént am na yoo xam ne soo ma ko waxee damaa soxna si wala sëñ bi loolu nelaw yu neex la mais dafa am gént yoo xam ne
gént yoo xam ne ndax gént koo gis mu leer nañ nelaw yi neex la wala dan laa daa am lu la wax lu la yàlla wax wala loo gis. am na ñoo xam ne lu ñu gént gis ko am na ñoo xam ne lu ñu gént dañuy toog ay 1 an door koo gis dañuy toog ay 1 an door koo gis wala ay weer door koo gis. am na ñoo xam ne lu ñu gént dañ koy gis bu ñu yeewoo gis ko man si ñooñu laa bokk man lu ma gént ñii xam nañ ci dara keroog ba équipe nationale di football ba ngeen di jënd ay mayo dama ne bu fi kenn jënd mayo li ma gis bu dee nag loolu moo am ndax man damay jël sama am lu ma ci teg li ma gis te bu amee bit buy teel a dugg lay doon kenn du fi yëngatu Sénégal te na ma ko waxee woon noonu la demee du nag dama am xam-xam damaa jàpp ne rek lu ma yàlla wan la du dama am xam-xam du damaa fi gën du maa fi man déedéet mënoon naa damay gént leen loo xam ne du ma ko gis mais bari na loo xam ne su ma géntee teg sama bët su ma géntee ba wax ko rek nag day am loolu moom suñu borom defal na ma ko. am na gént yoo xam ne nelaw yi neex la am na yoo xam ne nag maanaam gént la léegi nag ñu bari bu ñuy sawlal dañuy gént taxaw ci lal bi di saw taxaw ci douche bi di saw maanaam ne ñi ngi toog ci douche bi di saw loolu nag mun yomb naa faj mais buñ ci dugal jinne yi bu ci kenn dugal jinne ci sawlal jinne du sawloo lal kenn mais boo waxee sëriñ ne ko damay sawlal rek mun a jinne yi ñoo lay sawloo moo ci jigéen bu génn di sëy du rab moo koy def cheyt iblis mooy def loolu iblis ak jinne yi du lu benn ndax iblis jinne la woon yàlla yëkkati yàlla muy jaamu yàlla di jaamu yàlla ba yàlla yëkkati maqaamam boole kook yonent yi mu am garaatu yonent moom iblis bi ñu bindee aadama mu fiir ci aadama mii ñu bind ci suuf moom ñu bind ko ci leer mu fiir opposé wu yàlla dàq ko ci gouvernement am mu ne ko fay ma loo bëgg ma fay la mu ne ko kii nga bind nii lu mu jur ma yàqal ko ànd ak moom safara yàlla ne ko man dinaa indi 124 000 ci ay yonent dinaa indi Serigne Bamba dinaa indi maam El Hadj Malick Baye Laye Baye Niass ak nit ñu baax ñi fi nekk ba dooleel mënal dara mu ne baax na yàlla ne baax na. Iblis moomu nag moo lay géntloo ñu ci bari ñuy gént dañuy gént seeg seen di jaay wala seeg sa papa wala seeg sa yaay wala seeg am na ñoo xam ne dañuy gént seeg boo xëyee suba ubbi bunt bi dajeeg sa mag bu góor fekk moom nga doon seeyal da ngay rus sëgg loolu jinne du ko def Iblis moom moo koy def maanaam Iblis mooy def loolu nit ndax Iblis lu bon lu nekk da ciy dugg moo tax ñu bëri da nga naan faju naa fii dem naa fii doo wër la ngay faju ak la am du benn. loolu nag bu fekkee Iblis moo ko def loolu maanaam nga génn di sëy bul sangu bul diwu bul def dara wutal fukki kaamil ak ñaar moom moo koy dindi fukki kaamil ak ñaar boo ko amee rek dootoo gént loolu dootoo ko gis. léegi nag tuur ndox bi mën na nekk feebar am na jigéen ñoo xam ne mënuñoo téye saw même bu ñu reetaanee lu bari sax dañuy saw da ngay dégg ñu reetaan naan maa ngi saw maanaam sa saw dafa jege. xam nga kon nag feebar la am na yoo xam ne nag nelaw yu neex la nelaw yu neex ku bëgg nelaw taayee jóg xam nga safa saw taayee jóg ne bu ma jógee sama nelaw day yàqu léegi nag soo nelaw yu xóot da ngay saw loolu kese la. dëgg la mais saafara bi Serigne Bass. saafara bi am na benn garab bu ñuy wax déemu bukki nga am reen bi di ko xooj di ko naan day arrêté ci saa si nga jël doom yi di ko macc day arrêté ci saa si déemu bukki jarul dem fenn dama jënd déemu bukki rek xooj ko di ko naan reen yi bu dee xob bi nga baxal ko di ko naan maanaam da ngay dem dootoo sawlal loolu mi ngi fii ci marché bi déemu bukki boo demee ci marché bi 200 lay jar 300 am nga jënd ko naan ko tàqali koog moom. bu dee reen bi nga xooj ko bu dee xob yi da nga koy baxal bu dee doom yi da nga koy macc déemu bukki moo koy faj. macha allah xam naa ne waxtu bi moo ñu xoj waaye Serigne Bass jigéen bu wéeru lan moo baax ci moom ak lan moo bon ci moom. jigéen bu wéerul li baax ci moom am na garab bu ñuy wax fayaar garab bu neex la boo ko gisee comme uul la di ko jël di ko naan di ko xooj di ko naan maanaam sunguf la boo ko jëlee nga tàngal ndox sotti ci bu tibee ñaari kuddu tàngal ndox 1 litre sotti ko ci di ko naan kaas suba kaas ngoon dina dëgëral sa doom dina tax sa am doom yomb te yenn feebar yu bëri du dal xale bi dina tax xale bi am taay mais nag boo ko jëlee benn weer da ngay jëlal ñaari weer jëlaat benn weer jëlalaat ñaari weer
doom bu normal nga am doom bu taay nga am booy am doom doo sonn. macha allah. moo neex fayaar moom baax na ci jigéen warul li bon ci jigéen warul nag mooy ëmb nekk buur ëmb nekk buur nag doo bale doo raxas doo def dara tëdd rek di lekk ne faaj rek dafa ëmb xam nga ñuy daw di indi rek ngay lekk rek loolu moo bon ci jigéen gi nga mag ñi boo mësaa ëmb dañ lay soqaloo di la rotloo def la maanaam def la mbaam lan lay def ngay liggéey booy am doom doo sonn waaye dama ëmb rek tegale samay tànk xam nga ut sa mbi daan teg loo bëgg ñu indil la ko sa ndékki sa kaw lan la lay fekk sa añ da ëmb du buur xam nga ëmb du buur soo gisee ñun xoolal xale yi ni ñuy dee ñii am doom di dee ni mu bare amul loolu ñun ñun bi nekkee xale loolu boo ko mësaa dégg di nga toog lu mat ay juróomi at doo ko dégg ku am doom dee wala ku am doom ji dee amul woon léegi la am nii léegi kuy am sa jabar buy am doom sax da ngay tiit mën naa nekk ci sage-femme yu njëkk ya ñooñu maire yi sage-femme yu njëkk ya ndax bu njëkk ba hôpital yi gaaw ay maire ñoo daan réew li fii da ngay gis jékki-jékki ñu réew li la nga jël paan dugal la ci yóbbu la hôpital. dëgg la xam nga mais loolu amatul léegi salaamaaleykum da doon am doom deena salaamaaleykum da doon am doom deena mën naa nekk ci personnel bi fi nekkoon ak jigéen ñi fi nekkoon mag ñi fi nekkoon am expérience bokk la xale yii moromu duuti yi nga xam ne dañuy jàng génn école sage-femme rek génn ñu yóbbu leen hôpital maternité ngay ñëw saawaay ñu te gis nga ñiy liggéeyee hôpital nañu changer seen comportement ñu ci bari ndax hôpital ni lay accueillir ki ngay njëkk a gisanteel kooku rek mën naa dindi 50% ci sa feebar waaye pousse leen ko mu ñëw dañoo di malade pousse leen ko mu ñëw jël leen sar yóbbale dugal leen fii xam nga taal sa tànk yi tëndal fii puusal xam nga puusal am ci bës sax dañ lay xas naan la ba nga doon def dafay neex waxi ñàkk teggin yooyu mooy lan dañ la fay teg nga jàng dalal la nit ki nga jël place am dalal ko yërëm ko ndax docteur dafa war a am yërmande première diplôme docteur mooy yërmande waaye salaamaaleykum rek ñu bind ordonnance ne la demal pharmacie. non suñu réalisateur nee na waxtu bi xoj nañu dañuy bàyyi rek nga daal di tàggoo beneen yoon ñaar di yaatal. waaw comme noonu rek comme wax naan la gàncax gi moom luy continuer la. dëgg la waaye it am na loo xam ne il faut que ma wax ci muy jëkkër ak jabar yi ndakaaru barki démb ñu tëdd guddi ñoom ñaar ñëpp ñu yeewu dee jëkkër ak jabar léegi jot a génn ci wax ji enquête beeg yooyu li ci jot a génn mi ngi ci loxoy police duñ ci sori waaye nee nañu dañoo xëj maanaam saxaar moo leen rey fekk nañ fa benn ànd ak benn satala bu def ndox ci kaw ànd bi mbokk yi cuuraay bëccëg lañ koy def yéen jigéen ñi ñu ci bari seen jëkkër yoom nañu wala amee nañu faiblesse sexuelle seen cuuraay yi ñoo ko def nga góor warul tëdd ci kaw lal tëj bunt bi ñu taal cuuraay muy nooy ci cuuraay bi waxutuma lan muy sëy ndax xam nga sëy nit ku normal xolam buy def tëf benn minute lay def benn seconde bu nekk lay def tëf léegi su demee ba wër day nekk 60 fois lay def tëf nit ki xolam day tourner 60 fois di def tëf mais booy sëy sa xol day def 120 fois lay tourner day def tëf léegi nag foofu nag bu fekkee nga taal cuuraay foofu pour nga fàttu fa dafay yomb encore fu nga jëlee fa feebar directement bu jëm ci sa sëyukaay bi maanaam sa sàkkara bi wala sa li ngay sëyee dafay yomb ñu bëri yomb nañu wala amee nañ faiblesse sexuelle wala gaaw a àgg fa ñu jëm cuuraay bi moo leen ko neen te seen cuuraay yi lan lañ ciy def amul benn cuuraay bu ci amul suukar cuuraay yi benn baaxu ci mën na xeeñ neex nii mais baaxul kon jigéen ñi moytu leen cuuraay yi ngeen taal seen néeg yi yéen góor ñi nag ku ci ñàkk fayda ba ñu tëj la bokk la ci lal bi bokk benn ànd ci koñ bi ngay nooyi naan dafa neex ak dafa nangam fii rek ngay mujj yàlla leen yàlla yërëm ñi nga xam ne jëkkër ak jabar yi faatu nañu yàlla leen yàlla yërëm ñi ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di lancer message nag Sénégal jamono yi ñëpp a ngi yaakaar ne dafay yëngu dara du fi yëngatu man maa ko wax Sëriñ Bass Bamba Xéwal
waaw sëñ Bass xam naa da ngay teg baaraam noonu rek ba beneen yoon ci suñu émission gàncax gi tey nag waxtu bi moo ñu xoj ñu ngi nuyu nag suñu réalisateur muy Pam Mboup di nuyu suñu caméraman mi muy Ndiobu macha allah jàpp nga ci combat bi ñu ngi nuyu nag élément ñaañu boobu muy nduuti ñu ngi koy gërëm bu baax li leen leen indi loon ci seen émission ak gàncax gi man maa ko doon def man Sista Tima waaye nag du ma fàtte Bur Yaasin moo jàpp ci kanam gi macha allah numéro am di 77 106 37 48 ki may ñëwal nag saa su ne muy Mourita ma koy sant di ko gërëm numéro am di 77 389 18 15 ba beneen yoon incha allah ñu continuer gàncax gi.